man ñaar ñi moom la ñuy def ci ruq bi. Waa baax na lii mbaa wóor na. Waa baax na. Voilà bébé sama ex baa ngi nee toog léegi xam nga lu ma bëgg dem ba ci moom wan ni ko du dara day dof doflu di ma bàyyi rek te xamul ni alalu ko sàggan moom ku farlu rek moo koy mujjee ma wan ni ko nag moom kese du fi góor te yow yaa ngi may toppatoo ba ma belli yow daal may ma tuuti rek ma dem wax ko boppam. Ok d'accord waa baax na demal. waa Ibu yow lan la mbaa jàmm. Ibu yow moom gën a ñàkk kersa. Yow kat danga maa tiital nga jékki-jékki ni ngëm sama kanam nii xanaa du yow laa gis fee yàgg benn garaan ngeen taxaw léegi wala du yow. Bien sûr man la kay dalaa jaaxal wala dangaa yaakaar ni woon su ma bàyyee duma am keneen. uy samba nday yàgg sa séeri ko ndeysaan man ngay jéem a naqaral nii mën naa waat ne ay mbëtt laa leen tegoon de dinañ génn bëccëg gi bu leen génn guddi gi di ngeen fi tiital nit de ñaaw ngeen torop ndeysaan. yow de sa xol moo la jàpp waaye xam nga ni temps yi moom damaa nekk ci ay loxo yu wóor gisoo ne ma commencé belli nii ak sama ans yi xanaa yow xooloo ma bu baax. kon dangaa commencé belli nii ba am ay ans xanaa ans yi moom dan la koo abal ba nanguwaat ko te yëgoo ko yow nga xam ni zéro forme mel ni miir sa tànk yi di mel ni compas nga taxaw sama kanam mel ni jënkom yow bi xamoo lu bari de yow nga xam ni yàlla ay yax la bindee nga may saf kanaara. yow damaa yaakaar da ngay bëgg a dof sax safar bi moo taxaw ne ci wetu miir bi waaw gisoo ko ni mu cantalee moo taxaw ne def boo te moom amul leen lu lay wax ci moom. ndeysaan yow de yàlla benn góor bu rafet la mayoon sa àdduna muy man te maa récupéré waat sama amour nag dugal ko sama poche di xaar keneen comme que nag dangaa ñëw taxaw di ma tendance xaar ma ñëw dem ci safar bu ñaaw bee rëbëje seen couple bi nga mel ne xar. grand naka mu ça va bien. dégg naa temps yi yaay jël Amina. bien sûr lan la woon. jàmm rek moom sama ex la woon dañoo bàyyante mais mbaa yaa ngi koy toppatoo bu baax mbaa yaa ngi koy defal ay surprise. bien sûr maa ngi koy toppatoo bu baax te d'ailleurs maa ngi koy préparer benn surprise parce que suba la anniversaire am. ndeysaan xam nga moom sama gel la woon nag te xam naa ci moom lu bari su ma sañoon nag surprise bi ngay préparer nii nga def ko coupe ongle ndax muy dagg weewam yi. ndax moom yor na xeetu wee yu gudd yoo xamante ni ba pare ñaw teg si bëgg affaire da jonge-jongelu boo ko bàyyi sa lex bi léegi mu xëcc ko naan da koy jéem a raay te bu ko raayee nag dina ko dagg. gis nga ni mu def sama lex bi wee yu gudd la yor te ñaw su ma sañoon nag nga wutal ko coupe ongle muy dagg wee yi. pare nga. yàlla bu ma pare li nga fi wax yëpp laajuma la ko. sëñ bi nag mënoo boole ñaaw ak ñàkk kersa nga mel ni jasit moom mu mel ni jël. xamul lu ma lay xamal man yi ñaar damaa xamul sax ku nekk loo gis sa morom ba topp ko waaye nag loolu du ma bett parce que yow danaa nduroog jasit moom mu nduroog jën yéen a bokk def gi c'est normal. papi nan dem kii dafa bari wax nan dem. Amina dangaa mujjee téléchargé jonge gu bees papi laa déggam ñaaw bëgg cee teg jonge day xaw a diis ak man loolu duma ko mën a àttan te nga ko wax moo jasit wala moo mbëtt papi lii moom dama koy doxaale ba ci kanam réew maa ngay yëngu nag ma ne ko daw si leen réew maa ngay avancé. sa waay yow ku soof nga yow lan la. bébé ñu dem wuy nee na ko bébé sama fit ba dem na. waaye yéen sax ci waxi bébé boobu yéen seen bébé maanaam seen doom bu juddoo dina war a ñaaw de si ñaari kanam yii suñu doom de xam naa ne bu juddoo dina xaw a ndróog fasu course ndax seen ngaam yi mel ni ñuy yee si ngom ñu leen di fay man daal si ñaawaay bi tiit naa ci daal xaaral ma ñëw dem walaa ngeen maa wàllub ñaawaay dama fi bañ a AVC di xanaa kon bu ko defee ñu fanaan ak jàmm rek maa ngay dem.